mbok yak xarit yi ñi sétane ginaaw buñu leen nuyo sant leen gëreem leen ci and bi ngeen di and ak ñun bëss bu nekk à travers Alkuma TV tay delu ci waat nañ fi ci centre artisanal bu Tambacounda war fe ñew amal fi ben waxtaan bu ndaw ak ñi nga xamanteni ñoy maître d'art yi ñi nga xamanteni œuvre lepp ci li nga xamanteni moy art ak culture ci diwanu Tambacounda ci lolu damay doxantu nank ak sama cameraman bobu ñu yowé Gora Ndiaye dug ci biir won leen lepp li nga xamanteni ñom la chef d'œuvre yu rafet yu nice yi ñi défar fi ci Sénégal oriental art bi dé comme ci jamono bi ñu nek mom muy jamono kubil bi yaq na ci lu bari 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 ci comme nim ko yaq ci yene matière ligay ñi ñi def surtout ñun va village artisanal mom xam nga comme ku dañ ku nek na tok sa kër tay nit ñi lañ doon lijeenti ko bon bu nit ñi dikatu rek danaka day xawa doy war dal ci loolu lañ nek dal jamono ji nak kenn mënta na jafé jafé amul ndax ñun secteur tourisme ci lañ nek té nit ñi gëna jaay ci tourisme bi la buñ ko gisul rek duñ ci mëna jaay dal pour fajj sun soxla ndax instant bi africain yi daan jënd ko ci neew instant bi taluñu aar ndax kenn ku ci nek la nga am ngay dundé kon koku do ñëw di jënd ci aar waaw buñ né metti wul rek dañuy wax luñu neex quoi wax deug yalla fim tolni mom dayna wa trop mais nak sante yalla rek pièce bo dik bu ne ak ñeegam comme pièce yëmuñ nak mënu ñoo yëm jëk mais aussi tamit bon liguey bi comme africain ngay liguey lool ku ci nek da ngay xol fi man manam toll rek ngeen waxtaan bu jubo fofu dal tableau mom vraiment serrul quoi ndax 5000 la commencé amna 10000 amna 15000 amna 20000 bi gëna ser amna 50000 sax kon ko xam nga ne jafewul mais ñi ko wara jënd ci instant bi ñoko talul mbokk yi xarit yi doon sétane li lañ leen andi loon tay fii ci centre artisanal bu Tambacounda waaye mënuñoo jeexal benn yoon sans pour autant lancer benn message envers les autorités de Tamba pour ñu jàpp ci promotion artiste sénégalo oriental yi ñu ngi leen di gërëmaat di leen sant di leen joxaat dig daje beneen yoon inshallah.